yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. ma ne lii de mën nañ ne histoire Sénégal moom maa ngi siy soog a am Cheikh Bara Ndiaye mi rëy maanaam daa dajale ay nit yu bëree bëri si këram maanaam di wàccal ay kaamil ak di julli ak ñaanal ki nga xam ne nag mooy Ousmane Sonko ginnaaw jàpp gi nga xam ne jàpp nañ ko loolu nag mu doon loo xam te ni maanaam histoire Sénégal politicien boo xam ne teg na la loxo ñu taxawoo la nii ñu ne taxawoo nii yaakaar naa ñu ngay soog a gis Sénégal waaw yi xeetu politique moom ñu ngay soog a gis Sénégal waaw xam naa Ousmane Sonko moom franchement nit ñi moom desalatuñ ko dara ay xaritam ñu ko bëgg fu mu wootee ñu wuyu ko waaye nag kii nga xam ne nag moom mooy Cheikh Bara Ndiaye nekk koo xam ne nag koo jege la du bokkoon sax fu ñu nekk si réanimation ba ñoom ñaar doon am ay wax yoo xam ne yu bëri yoo xam ne ñu ko doon diisoo moom mi nag di Cheikh Bara Ndiaye tey nag moo taxaw maanaam daal di woote këram mobiliser fa ay nit waaw di wàccal Ousmane Sonko ay kaamil waaw ak yeneen mu doon loo xam ne nag geste bu rafet la te lii nag maanaam lii rek ak yeneen ñu mel ni nii rek daa waroon tax te arrière yooyu yuuxuwul kon nag am nañu yaakaar ci ne yàlla boo ñu dimbalee boo ñu dimbalee ba mu jot ci ndimbal loolee dina nekk ndimbalul Sénégal képp koo xam ne dangaa def ci sa xol añaane ko ngir mu jot ci réew mi wala nga soxore ko wala nga réere ko ba taxaw di ko xeex ngir bëgg-bëggam bu mu am yàlla ñi ngi lay ñaan xol boobee bu dee kañaana ca nekk yàlla na nga dindi kañaan ay waay yàlla na nga dindi kañaan ga bu dee ak réere la yàlla na nga dindi réere googe ay waay yàlla na nga dindi réere googe damm mboolem loxo yi xeex nasaxal mboolem pexe yi te tàppe xol yëpp nag ba élection yi ñu jëm képp ku yéene ne mën na maa defar Sénégal rek yal na la yàlla boole ci élection yi suñ ca yeggee gën ci réew mi gën a mën a defar réew mi nañ ko jox ay waay yàlla na nga ko jox tam nekk suñu njiglaay waaw tey ñaanal itam nag ay Bassirou Diomaye Faye ñoom Hannibal Djim ñoom Pape Abdoulaye Touré Bayna Gueye ñoom Falla Fleur ñoom Mati Sarr Niang Oustaz Assane Seck ñoom Fadilou Keita ñoom Mame Pathé Mbaye ñoom Diop Taïf ñoom Cheikh Omar Bamba Diop ñoom Ami Dia moom Pape Mamadou Seck Mohamed Ndiaye Sonko di nuyu Bilal Diatta ak Jamil Sané ak Lamine Niass ak Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye xurum xaq ak Cheikh Sonko Ibrahima Gueye nay leer ak Mame Thierno Lom ak nu mu tuddati ki daan yor kii bi Assoura Fallou ak lu ëpp juróom-ñetti téeméer xam nga ne nag lu ëpp juróom-ñetti téeméer nit du neex a lim jàpp nañ leen ñu boole leen ci ñaan gi di ñaan yàlla mu génnee leen te delloowaat leen ci seen sago ñi nga xam ne itam dañoo daw génn réew mi muy ñu bari mel na ñoom Ousmane Diagne ñoom Ngagne Demba Touré ak ñu bari ñoo xam ne ba ci Kona sax waaw ba ci ab sama benn muxaddam bu sant Thiam sax ba ci ab benn muxaddamam bu sant Thiam ndeysaan boo xam ne woo na ma téléphone ne dafa daw génn Sénégal boo xam ne woo na ko téléphone ne ko daa daw génn Sénégal ak mbooloo mu dul jeex
ñoo xam ne dañoo daw génn rek. yoo xam ne ndeysaan dañoo daw génn. ñi ngi ñaan yàlla nga indiwaat ñi jàmm. ngi ñaan yàlla nga indiwaat leen. ba indiwaat jàmm ci réew mi. indiwaat jàmm ci réew mi. ba ñooña mën a dellu si. ba ñooña mën a dellu si waat ci réew mi ndeysaan. di ñaan itam. tiitaange ji nga xam ne. tiitaange gi nga xam ne. mi ngi ci xoli doomi Sénégal yëpp. mi ngi ci xoli doomi Sénégal yëpp. ba ku sa doom di wax. ba ku sa doom di wax. doo nelaw. doo nelaw. ku sa doom génn. ku sa doom génn. doo nelaw. doo nelaw. baykat yi seen doom yi nekk Ndakaaru sax. baykat yi seen doom yi nekk Ndakaaru sax. amuñu jàmm. ngir tiit rek ne. réew mi daa ñàkk jàmm. réew mi daa ñàkk jàmm. ku wax ñu jàpp la. ku wax ñu jàpp la. kon loolee rek. tiitaange la. boo demee boo am sa doom. boo demee ba am sa doom. di ko jàngal. ngir mu xam. su xamee ba da ngaa bëgg muy wër di wax nit ñi. su xamee da ngaa bëgg muy wër di wax. nit ñi. lu leen di jariñ. nga dem ba mu toog di wax. doo nelaw ndax sa doom a ngi wax. loolu ku yaakaar ne jàmm la. loolu du jàmm. loolu du jàmm de. kon nag ñi ngi ñaan yàlla. mu dindi njàqare yi. képp koo xam ne da ngaa nekk Sénégal. di tiitloo nit ñi. ak di xoqatal nit ñi. ak di leen jaay doole. ak di leen fitnaal. yal na la yàlla sànq. jële la fi. dootuñu la gis. dootuñu la dégg. dootuñu xam lu bokk ci yow. bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. waaw capitaine Touré mi ngi nii toog moom. ne capitaine Touré ndeysaan mi ngi nii toog. waaw di sama dëkkandoo. ne capitaine Touré dëkkandoom la. waaw dafa ñëw fekke si ñaan gi. daa ñëw fekke si ñaan gi. waaw ñaan gi yëpp itam. tey jii rek yaayu Ousmane Sonko woote na. di sant di gërëm. di sant ma ngay gërëm. Ousmane Sonko yëpp. ak famille Ousmane Sonko yëpp. kii toog. di Jaga Seck. moo leen fi teewal. waaw moo fi teewal famille bi yëpp. ndeysaan. kon nag di wax ne. bokki Ousmane Sonko de. am nañ yaakaar ci jataay bi. xaritam itam. am nañ ci yaakaar. yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am.